Feeling Dakar, notre plateforme d'information. salaamaaleykum chers internautes Feeling Dakar TV man Khadija ma am contentement di leen présenter seen émission lu leen métti si dëkk bi damay ànd ak sama caméraman rek ñu daal di dox xool gars yi lan moo leen métti si dëkk bi. sant yàlla bu baax. tur bi lan la. Ibrahima Baye Fall. waaw Feeling Dakar nag dañ doon def benn émission boo xamante ni lu la métti si dëkk bi ma bëggoon nga wax ma yow li la métti. li ma métti daal bari na trop. dëkk bi amul liggéey boo fi jéemee liggéey andi la problème maa ngi nii démb laa fi teg samay bagage gars yi fekk ma fi taxañ ma yóbbu la enquête say weccet te bàyyi mooy loolu di la may nga liggéey quoi. mais ñan ñooy enquête say weccet. mais xanaa waa mairie bi chaque jour nga fay fii ci que 300 buñ la ramassé nga fay 6 000 francs pour lan ci dëkk bi nii dëkk ak nu mu métti nii ngay taxalee yor ay njaboot am neexul ah dem fu ne nag gis lu nekk ci réew mi mën na def lu ne mais garaawul quoi waaw day xam ci dëkk bi lay dëkk quoi. waaw kon yow daal loolu moo la métti ba tey nga xam naa gars yi chargé wu ci loolu dinañ ko dégg te incha allah sa métti dina faju. waaw incha allah kontaan naa ci merci beaucoup. waaw ça va bien chérie. ça va bien merci. tur bi lan la. Maymouna dama bëggoon xam yow lan moo la métti si dëkk bi. en fait man deux choses moo ma gën a métti si dëkk bi premièrement indiscipline chauffeur car rapide yi ak chauffeur Ndiaga Ndiaye deuxièmement réseaux sociaux bi ñu jël di yàq deru nit ñi deru artistes yi wala soit loo dégg lu ndaw rek nga jël ko dugal ko si réseaux sociaux bi aggravé ko de telle sorte que yàq deru nit ki daal. yow daal loolu mooy li la métti. moo ma gën a. waaw ba tey xam naa gars yi dinañ ci bàyyi xel te ñu war liggéey ci loolu dinañ jël ay mesures incha allah. papa maaleykum salaam wa rahmatullah. waaw tur bi lan la. man Elimane Diaw laa tudd. waaw Elimane Diaw papa dama bëggoon nga wax ma yow lu la métti si dëkk bi. dëkk bi daal li ma fi metti bari na parce que dëkk bi moom dëkk xale ko yor te xale yëpp a ngi taxawaalu suñu taxawee ci mbedd mi pour liggéey ñu ramasse leen ñun ñëpp suñu doom yaa ngi taxawaalu investir nañ ci ñoom jàngal leen sonn di leen yaakaar mais yaakaar bi amul njëriñ c'est faux taxawaalu gan ñi sax ñoo ëpp doole ci dëkk bi citoyen yi gis nga booy yaa ngi nii yëpp démb lañ ramasse ñëpp ñi fi des ñëpp ay étranger banaana yaa ngi nii lépp a ngi nii kenn faale wuñu léegi nag réew soo fa dëkkee juddoo fa màggee fa sa lépp nekk fa te yow amoo fa benn responsable yow citoyen étranger bi sax moo la tane réew moom war nañ koo seetaat war nañoo seetaat njiit ya fa ne parce que nawloowu askan wi te la taxoon ñu teg leen fi maanaam yaakaar jooju gisuñu ko yaakaar ju tas rek la man sama xalaat wasalaam. dëgg la kañ waaw ba tey papa yàlla na li nga xamante ni moo la metti yàlla na faju léegi balaa yàgg incha allah. faju bi nag mooy ñun moom jàll nañ ba pare mais suñu doom yi suñu yaakaar yi état mu yëg leen respecté leen toppatoo leen jox leen seen gëdd parce que ñoom ñoo fi des lii daal sama gis-gis la. xam naa sa message bi moom bu ko état gisee dinañ ci bàyyi xel même bu ko bàyyiwut xel na xam ne dëkk bi yëpp jéppi nañ leen. ngir suñ ndaw yi. waa gis nga mbokk yi yéen a ko gisandoo sénégalais nag am na si ñoo xam dañoo am cri de cœur mais bon yàlla baax na xam naa dañuy jàll rek xool yeneen gars yi ñu wax ñu lu leen métti si. ça va bien sëñ bi. ça va alhamdulilah. tur bi lan la. man Ablaye Mbaye. Ablaye Mbaye damaa bëggoon nga wax ma yow lan moo la métti si dëkk bi. waaw parce que en fait dañ fi nekk jeune nekk doomu réew mi dëkk fii parce que tamit dëkk bi métti na trop parce que en fait ni moo gisee gars yi di génn di dem bitim réew parce que dëkk bi dafa métti parce que da nga fiy nekk ci kër bëgg a dimbali sa papa bëgg a dimbali sa yaay bëgg a dimbali say sœur comprendre nga mooy bu demeewul noonu mais en fait war nañu mën a dimbali ba nga xamante ne dinañ am si loo xamante dinañ mën a jàpp si loolu pour nga xamante ne boobaa du ñu mën a génn di dem réewu jàmbur di uti normalement war nañ mën a toog fii nii am loo xamante dañ ko mën a def suñu réew comprendre nga parce que tamit jeunes yëpp boo nekkee bu ñu waxee ñu ne gars yi waruñu génn waruñu jël gaal yi waruñu dem ba pare soo liggéey amul wax dëgg yàlla liggéey amul boo xëyee tamit yow Europe da ngay liggéey par lan heure fii mënoo liggéey par heure comprendre nga fii bu nekkoon ne kon ni ngay liggéey Europe par heure boo liggéeyee 6 heures du matin ba 14 heures nga wàcc nga dallu après di nga mën a demaat liggéeyaat mais fii 7 heures ngay xëy ba 19 heures moyen bi demewul noonu parce que maximum boo nekkee fenn bu ñu la fay ay 50 000 wala 60 000 da ngay ree ba tas normalement moom si boppam moom président war nañu mën a jàppale dimbali ñu ñun ay doomu réew lañ bu ñu amee loo xamante ne war nañ ci mën a jàpp ngay am comme boo xamante ne sa ay baax na war nga mën a toog fii man de wax dëgg yàlla su ma amee loo xamante ne mun naa toog fii ma toog fii business ko fii sama dëkk comprendre nga mais tamit loolu mooy problème da ngay gis gars yi dugg si gaal yi ñiy dee ñiy ñàkk parce que tamit da ngay nekk si kër gis koo xamante ne nekk na si kër bëgg a dimbali papam ak yaayam munu ko
gàcce boobu noonu moo koy jàpp ba nga xamante ne day def en fait day dem si dugg ci gaal yi dee fa affaire yooyu loolu moo ñu kii loolu mooy problème bi quoi moom si boppam kon moom moo fi nekk ñu teg ko fi mu nekk njiitu réew mi war na mën a gëstu ndaw ñi nga xamante ne dimbali leen ba ci ku ci nekk war nga mën a am loo xamante ne sa di nga ci mën a dimbali sa famille. waaw ba tey yéen a ko déggandoo moom wax na li ko métti si dëkk bi peut-être nag si Feeling Dakar la ko président déggee pour mën a solution loolu. salaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam. ça va tur bi lan la. man Abdou la. Abdou dama bëggoon nga wax ma yow lan moo la métti si dëkk bi. waaw lu ma métti ci dëkk bi de mooy xanaa ñàkk yar bi rek. waaw ñàkk yar bi daal moo bëri ci dëkk bi moom. waaw solution buñ ci mënoon a am moom dina baax. mais ñàkk yar bi ci mag yi wala ci xale yi. waaw ci mag ñi aussi mag ñi moom ci la ëppee. waaw balaa ci xale yi moom ci mag ñi la ëppee. parce que xale boo balaa nga koy yar moom foog yow mi koy yar nga yaru ba pare. waaw loolu la quoi. waaw ba tey moom wax na li ko métti si dëkk bi donc yar leen xale yi ndax ñoom ñooy màgg nekk mag. voilà. da koy jàngal quoi yar ko. éducation dafa baax éducation de base dafa baax. xale dañ ko war a yar dëkk bi moom ñàkk yar bi dafay bëri trop. waaw ci lépp nag ñàkk yar bi moom ci lépp la. waaw loolu daal moo métti ci dëkk bi ma. waaw ba tey yéen a ko déggandoo kon yaru. yar moom bu amul leneen du mën a am. waaw lépp ci yar lay commencé. waaw loolu la quoi. kon ñàkk yar bi gars yi yar leen xale yi ndax ñoom ñooy màgg dooni mag. nan leen yar. ok incha allah yàlla baax na. sëñ bi. maaleykum salaam. na nga def ça va. waaw ça va bien. tur bi lan la. Mohamed. waaw Mohamed yow xam nga Pari foot. Pari foot waaw xam naa ko. waaw léegi wax ma lan nga ci xam. li ma ci xam. gagné ak perte. wante perte bee ëpp nag. waaw jeunes yi moom ñu ngi dee. ñi ci dugg ñu ngi dee. ndax naar bi moom nan laa ko mën a waxee sax moom du la may dara te loo ko jox mu jël. amul leneen boo defoon 22 match 21 jàpp benn bu perte nga. kon de métti na. ah torop sax mais ba prix yi cherul rek. à partir de 300 fan yi am na beneen bu ñëwaat xbet boobu ci téléphone yi lay daw booboo gën a bonati. te yow yaa ngi si. baax naa ko. léegi yow lan ngay wax sa morom yi koy joué. ji nañ daw waaye kii bi defarul kii yom bi pour perte ci da koo defar pour gagner te day gagner sax te mi ngi gagner ndax da ngay xool nii. mu xam ne ni mu may rey. reyguma la sax nii da ngay xool kii nu mu tuddati casque yi surtout Ligue des champions yi 11h boo ko demee ci casque yi doo joué dañ fay fees dell ñëpp fay bëgg a joué ñii dañuy ñëw teg seen xaalis kii da ngay gis ku lijjanti benn lasu 300 war ko ndekkee dem teg ko ci bëggu junni far yàlla naar bi woo ko ndànk jël 300 bi noosee ko yaa ngi dégg mu ngi dajale xaalisu jeunes yi di ko te du jeunes yi kese de ñëpp la. ak paa ñoo ci mun fuuf paay. non yow Mouhamed maîtriser nga affaire bi de. torop moo tax ma ba ko. kon bàyyi nga nii. te banaa ko. di nga ci delluwaat nii ngay waxee di nga ci delluwaat. léegi la yow mii yow ñaanaloo ma jàmm. di nga ci delluwaat ndax xaalis bi nga ciy wër. xaalis ban. boo gisee sa benn copain gagné si lu bëri doo daw. xaalis boo xamante ne da nga koy dégg rek tamit man mënu ma ci dëkk. kon yow mosagoo gagné benn somme bu mag. gagné naa wante gagné boobu ma rey. soxna si ma ne lii dugg ci pour nga mun ko bàyyi bul gagné ndax boo xesee ba ñam. xam na ñam naa ko neex na. égalil ma du ma ko bàyyi mukk sax loolu amul fenn. waaw ñam naa ko neex na bàyyi naa ko moom amul fenn. ok Mouhamed merci. de rien soxna si mais yow daal bu amee mbokk bu koy def. naa ni ko naka bàyyi ne ko mu bàyyi ko ndax lii moom benn problème. jëmul kër kanam de. amul argent wax naa gisoo ba ma ko bàyyi ba léegi damay yor weccit. su ma ko bàyyi woon nii dama ko ciy teg. waaw ba tey mu dem. ça va bien sëñ bi. ça va bien alhamdulilah. tur bi lan la. Tafa. yow Tafa lan nga xam ci Pari foot. Pari foot waaw lu ma ci xam bëri na parce que dama koy jouer parfois. parfois nga wax parfois dama koy jouer waaw parfois nii rek mais c'est pas tout le temps. yow mës nga si gagné somme bu mag wala. non mosuma somme ma ci mës a gagné daal su ma jumul 50 000 ans. waaw nekkul ne parfois tout le temps laa koy jouer nag nekkul tout le temps laa koy jouer rarement. yow daal gisoo si lenn loo xamante ne inconvénient la wala lu la ci déranger daal. non si am na inconvénient boo xoolee am na inconvénient parce que heure boo yore xaalis boo ko tàmmee heure boo yore xaalis da ngay dem jouer Pari foot mooy loolu noonu. drogue daal lay nekk. waaw mën nañu wax mën nañu wax. léegi yow lan ngay wax sa morom yi jouer Pari foot. sa morom lu jouer Pari foot dama leen wax ñu bañ ci abuser de trop parce que boo xasee ba tàmm mooy loolu noonu. après da ngay tàmm da jël sa temps tamit doog te dese weccet yaa ma gën a xam mais de temps en temps man moom de temps en temps dama koy jouer damay toog sama xel nekk tamit dama jouer
semaine bi comme benn yoon mën naa toog lu yàgg ay mois du ma ko jouer. Bonsoir monsieur. Bonsoir. Comment vous appelez? Moi c'est André Théa. André Théa. Est-ce que vous connaissez le Pari foot? Ouais, très bien, je connais le Pari foot très bien. Ouais, Est-ce que tu peux nous dire? En effet, je connais bien le Pari foot. Je joue à chaque fois, chaque week-end. Et quand il y a les bons matchs là, je joue, j'essaie de jouer pour tenter ma chance si je peux au moins gagner. Ouais. Tu as une fois gagné? Ouais, j'ai une fois gagné au Pari foot. J'ai une fois gagné 115 000. Ça, j'avais misé seulement que 3 000. J'ai gagné 115 000. Ouais, ça m'a arrangé. En plus, ouais, ça arrive. Ça arrive parfois, vous gagnez, parfois vous perdez, mais on ne perd pas du tout notre confiance. On a toujours confiance qu'on va gagner un jour. Ouais, en fait, moi, je peux encourager les gens à jouer le Pari foot, puisque quand tu gagnes l'argent, on te donne ton argent casse, on ne te dit pas de partir après, on te donne ton argent quand tu veux. Alors, je dis, on dit, c'est pas de la malchance quand même, les gens gagnent. Ouais, c'est fait. Les gens gagnent quand même. Les gens gagnent. Ouais, c'est ce que je peux dire. Ça va, alhamdoulilah. Tur bi lan la? Cheikh Mbacké. Cheikh Mbacké. Cheikh Mbacké, est-ce que yow xam nga Pari foot? Pari foot non dama koy dégg rek. Dama koy dégg waaw. Mais amoo lenn loonu si mën wax. Bon lu ma ci mën a wax mooy jeunesse bi léegi dañoo jël Pari foot def ko métier. Or que ne Pari foot mënu la apporter dara. Imaginez nga gagné 3 millions ci Pari foot. Ak nga liggéey ba am 3 millions li nga liggéey moo gën a barke que li nga gagné ci Pari foot li nga gagné ci Pari foot li nga ci mën a am mooy ay yére après nga dem fowee ko après jeex na quoi mais le fait que nga liggéey 3 millions yoo xam ne da nga ci sonn ñàkk ko di nga ci mën a dem jàppale say parents quoi. waaw benn instant donc yow da nga encouragé woo ñi nga xamante ne dañ koy jouer. Non sincèrement pour dire vrai encouragé wu ma leen quoi mieux vaut ñu teg ko ci suuf dem uti luñ def quoi moo gën. waaw yow Cheikh Mbacké est-ce que yow mën nga nu wax lan moo la metti ci town bi aussi. Bon temps bi li ma ci metti mooy kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a xool noo naxee sa morom pour xool li nga xamante ne moo nekk ci poosam nga lekk ko à chaque fois li may wax rek mooy jeunesse bi fekk yaa ngi am wir yaa ngi am kàttan war nga mën a dem liggéey ñax jariñu quoi mais sans nga xool sa moroomu nit boo xamante ne liggéey na ñax na liggéey lu mu liggéey quoi ak liggéey nu mu méttee li mu liggéey yow nga bëgg ko ñëw nax bëgg ko lekk quoi loolu moom rafetlu ma ko quoi bëri na trop ci temps bi. kon yow loolu moo la métti daa mel ni dañ la mës a teggil yow mii. si mos nañ ma teggil. bul découragé dina baax incha allah ok merci. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.